على من علي ولا سوسدي له كل حال بالهدايا مدي بسم الله مجوك لله جوك لله شيخ سيدي مختار بسم الله مجوك لله jugal lillahi Seex Sidi Muxtaar tey ñaan lillahi rabbil ilahi mu may ma lillahi Seex Sidi Muxtaar day jaamu bi Yàlla bu wéetal Yàlla teewolu Yàlla Seex Sidi Muxtaar ay la murit ba bëgg Bamba te gëm yonen ba mooy Sidi Muxtaar kuy wax lu baax la tey jëf ngir Yàlla ku jublu Yàlla mooy Sidi Muxtaar. jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan rawatina yéen ñi topp seen bi di Guy Mbind TV tey nag ñuy fii ci pencum turandoo mi muy Guy Mbind di quartier Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di fàttali ko doom bi nga xamante ni bis ni tey def bàyyi ko woon muy ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rakkaati gàmmu doom jooju mooy kan muy Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké di doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ak soxna Mati Lay fàttali ko nag lu war la ci ay fànn yu bëree bëri ndax jëmm la woon yoo xamante ni yaakaar naa bi mu nekkee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké wuutu magam ji Serigne Abdou Aziz Fadi Alam te ni mu nekk Serigne Touba Xaadimu Rasuul ay waxtoom ay kersam ay minutam yëpp ay ngëneel la ak ay barke yoo xamante ni ay jëf yu am solo la li tax mu marqué jamonoom fi mu bokk nag ci wàllu saayir ca démb muy néeg mu bokk muy néegu xalaat ndax xam ngeen ni soxna Mati Lay soxna Mariama Sall mi waajuram ci néeg boobu la bokk dañuy wax ni seen i jëf day ëpp seen i wax loolu nag seen Sidi Muxtaar da koo firndeel ndax kenn ku nekk xam na ni dañuy wax ni bandu 30 minutes wala bu 5 minutes boo xam ñu ne seen Sidi Muxtaar ko wax bariwul wax ji lu mu néew rek jëf ji ëpp na ko kon kooku ku mat a fàttaliku la sëñ Moustapha nag di ko fàttaliku waaye ànd koo ki rakkam waaye ànd koo njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp waaye ànd koo njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul gépp xanaa di ñaan rek sëñ Abdou Aziz lépp lu ñu fi ñaan muy alquran muy xasida muy istighfar muy salaatu ala nabi yàlla nañu ko suñu borom defal aw yiw ca fii mu tëdd muy Cheikh muy Serigne Cheikh Sidi Muxtaar suñu borom yokk ay leeram ca taasu ci barkeem ndax damay faral di wax ne de wax dëgg yàlla juróom-ñaari at yi ñu fi def ku bañ gis jëf sëñ Sidi Muxtaar boo duggee Touba da ngay gëm wala boog boo duggee sax Sénégal da ngay gëm barki démb rek maa ngi koy nettali Serigne Cheikh Bara Lahad gis naa kilifa gu mag ci yoon wi ci tarixa yi ci lislaam muy wax ni moom bu ñuy waajal gàmm gi fekk gisagul Cheikh Bara Lahad rek gàmm gi neexagul nee na bu gisee Cheikh Bara Lahad muy ñëw rek day wax ni gàmm gi jeex na ndax sëñ Sidi Muxtaar yónnee na ay teraanga li jëf ji mu def bari na waaye li ci gën a marqué nit ñi mooy bu njëkkoon sëñ Abdou Aziz da nga daan gis bu Korité amee Tijaani nii suba la ñuy wari murid nii suba la ñuy wari da ngay gis ku nekk doon am murid nekk dëkk ci Tijaan du xam day wari du xam day dem ndox loolu lépp sëñ Sidi Muxtaar ko fi jëlee bi mu ñëwee li nga xamante ni moom la sëñ Tuubaa maam ji daan def moom la def fexe ba lépp nekk benn amatul léegi Tijaan tey lay wari suba murid suba lay wari tey da cee jël ay responsable ndax dafa ni bëggatumaa dégg loolu responsabilité la néewul maa ngi ñaan néewul bëgg naa dafa ni bëggatumaa dégg ci tey Tijaan yi wari tey la murid yi wari loolee nag ba nga xamante yàlla dogal mu def ko ba tey loolu mooy am di ñaanal nag rakkam jii fi nekk muy Serigne Sidi Muxtaar moom it sëñ Muntaxa Mbacké suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko Guy Mbind gii mu nekk tamit yaakaar naa mbooleem ku mbokk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké rek joxoon la cër bi la moom te it bi mu nekkee Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ba ni mu nekkee Serigne Touba amul lenn lu mu sensé ci dégg gi ak noppi gi ak fulla ji ak fay ak jëf gi ak jaamu yàlla gi kon ñu ngi ñaan ndax li ci gën a yéeme mooy sëñ Sidi Muxtaar nekk na sëñ Tuubaa nga xamante ni ñëpp moom la ñuy wër waaye ku ñëw ci tool koy fekk boo ko fekku kër Ngànda yaa ngi koy fekk taw fekk Bamba ak Kajoor bari woon sax lu mu daan nekk ci dëkk bi loolu nag li ko war lépp ngir maanaam waaye fu masaa la nekk dama ko wax ne foo mën a nekk ci àdduna nit ñi fekk la fa ndax nit ñi léeg-léeg la ñuy wër sëñ Abdou Aziz muy sa nafin bi laa dara yi muy njariñ lu ànd toog ak lool kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram bàyyi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim mi nga xamante ni moom moo doomam di xalifa Serigne Bara moom sax day wax ni jëwriñu Serigne Bara waaye di jëwriñu sëñ Sidi Muxtaar ak rakam yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Saadiq bu wér la Cheikh Bara mbër la boroomi mbóot la tey Sidi Muxtaar ku yàlla woolo yonen ba woolo Cheikh Bamba doy la mooy Sidi Muxtaar ku yàlla baaxal yonen ba xëy fal
Seex Bamba jiital mooy Sidi Muxtaar xam-xam ba leer na jëfe ga am na saadiq ga wér na tey Sidi Muxtaar ku doon baayam te doon maamam yokku jumaayam tey Sidi Muxtaar asgor la moom lool amug yëgit lool teg ca wayaf lool tey Sidi Muxtaar ab tabbu mag la ku laaj mu jox la ku am xoram la Seex Sidi Muxtaar مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين منور البنيان معلم الجهال والبنيان منور البنيان معلم الجهال والبنيان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا يفوق حمدا من حمده ومن يحمده من عباده والصلاة والسلام على خير أنبيائه المصطفين في جميع عباده أما بعد فيقول الفقير إلى الله الراجي الغني به أحمد الأمين المتجي إليه التالب منه ألا يهيف عن الحق ولا يميل متوسلا إلى ربه الكريم بأسمائه الحسنى لكي يكون من المحسنين الذين لهم سعادة والحسنى جامعا معها بأسماء السور القرآن العظيم الأسمى كالدر النسيم وبأسماء نبيه سنجاء الأمين الذي صوره الله بخلق عظيم والله يرزق من يشاء بخير إساءة ويعلم من يشاء بدون تعلم وقراءة بكتاب يقول أحمد الأمين بن قديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم يقول أحمد الأمين بن قديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم حمدا لربي الرحمن من جاء بالإسلام والإيمان ثم صلاته على الأدنان من جاد بالإيمان والإحسان من فضله في المرسلين سبتا وبكتابه العزيز قد أتى وآله أهل التقى وصحبه وكل من قد جاء مؤمنا به هذا وإني اليوم ذو توسلي بسورة القرآن وهو منزلي سميته منور البنيان معلم الجهال والبنيان سميته منور البنيان معلم الجهال والعميان سميته منور البنيان معلم الجهال والعميان سميته منور البنيان معلم الجهال والعميان إني توسلت إلى الرحمن خالقنا بسورة القرآن ملك
وجانبا بسخاني إلى سوى قلب الديرا لم يكن قادر ديرا ولا أسر لسدارا فساناني عني غامي لسان سر بسكون أدينا هي سكون وليس ينقل لكن ولست بالمتهم إلي قد ملك مساسعا حواليك أنير خلق فسالك بسالير ومبهم ثبت بالقدم بالمصطفى مقدم وسناني عن دم وجانبات سلامي نفيت لسلام بالله ربي المؤمن لغيرنا بويون بالله ساتعلمي يقول خاكي المؤمن لقدير الباقي المؤمن مستسيما كل مريم إلى سوى معلمين نبينا قدرا لخير ذات والقرار وليس يكون سارا بسيرا بالأكرام sañ la Cheikh Bamba boobu dafa jëm ko mu jur lu sopp ko sopp na borom est-ce que Serigne Bara bokkul géwél bi topp lay gañ a kañ dangaa wéy ak ndam yi kenn xamul la Serigne Bara lu dee fi wut yaa ko am yaay may sa waaju la soob ci banta yàqal ñi yow Sidi Lamine Bara kañ wóolu moo la defal ak wóolu fépp fa nu jëm mootum waxam laata xam yaa am ko Serigne Bara nag mun nu joomi nga nóorul nóori damu du yóor sam su sumoo si nga yaa ngi jolli Serigne Bara sa leera daj bekku daj wér day yaa bari may te moom it may moo la mayam ya Serigne Bara yaa yaatu pal yow sa pal góor ñëpp a ko xam bu wér te moom it pal moo la pal tu deme Serigne Bara yaa yaatu pal yow sa pal góor ñëpp a xam bu wér te moom it pal moo la pal tu deme Serigne Bara sañ-sañ nga amoo ko sañ-sañ bu rëy bi nga am suñ biir ci ñun ñi nga xam te moom it sañ-sañ ko sañal la Serigne Bara yaa sañ sa sañ-sañ amul ku xam ko biir yi ñu am te moom it sañ-sañ ko sañal la Serigne Bara xam nga lu bees kat bu teyoo te jànguloo li nga xam te moom it sañ-sañ ko sañal la Serigne Bara joma nga kam foore yow ci say bayit yi nga way ca la xama foosi ngay toxale axbaara jomal nga góor ñëpp yow ci leer yu rëy yi nga yor bahru anwaari ngay toxale anwaara jaaxal nga gaay yàlla yow ci yoon mu jub bi nga am sirul mosoo ni nga ñaan ci géej gi lasraara jaaxal nga gaay yàlla yow ci yoon mu jub bi nga am sirul mosoo ni nga ñaan ci géej gi lasraara lu si hikam yaa ngi wal sa dënnuy mbóot yi nga yor baakaf jafeel bi nga yor tër ñu ci Serigne Bara àggale góor yaa ca yaa ko man defal na ay mbëri mbër yokkal nga nit aw fanam est-ce que Serigne Bara bi nit ci jaww ji kenn gisul ku gis ku ko man ku dul sa jëmm ji yow Sidi Lamine Bara war fas di daw rocci ruuxu fas ba de ci jibaam te teewu koo daw di wéy koo xaadi Serigne Bara koo xam ne nii bu meree bur yàlla mer bu bëggee bur yàlla bëgg pour ko laaj koo xaadi Serigne Bara kuy sol ku jàngale alxuraan ba muy tari ko ci seen saa jooja waaye ne leen ma Serigne Bara koo xam ne nii ku mu bindal ak na moom du ca dee sañ-sañ ba waaji ko sañ xam leen ne mooy Bara ci mun ko ak malakoon lay sopp def ko ci mun ko ak malakoon lu sopp rek dana def te lu mu def kenn du wax cey kooka mooy Bara yaa maalikal mulki li wasata duna jawan fil mulki wal malakoon mool maa di Serigne Bara Serigne Bara koy wax ci seen mbir fépp déwén du matal naa yem di fii wax lu nekk Sidi Muxtaara
ku tagg bàyyi war a bàkkal doom ja kon ma defal ay wayu ñëw Sidi Cheikh ba Sidi Muxtaara ba di ñu bàyyi bala yor xam-xam ba moo ko amee waa géej bi dal leen ba seenu Sidi Muxtaara Mamad Xalifatu sëñ bu mag bi def na lu rëy te man Xalifatu waa juróom wa sëñ Baara ne waxtu rëy loolu jëf bëri ko nekk dafa fees du yëngu yow fees nga dellu Sidi Muxtaara boole nga xeetu yoneen ci wenn say ñu juboo boole murid yi defar waa kër Sëriñ Baara jaloore ginnaaw borom sañ-sañ sa mbir yi fes na bu wér bégal nga Cheikh Bamba yow bégal Sëriñ Baara doole nga sooroor juróom-ñaar yaa ngi sampe taxaw yeesal nga dëkk bi yeesal kër Sëriñ Baara yeesal nga pas-pas yi may kàttan ñi sopp la wér la nëbb woon yaa ko foofu feeñal ko Sëriñ Baara yeesal nga pas-pas yi may kàttan ñi sopp wér la nëbb woon yaa ko foofu feeñal ko Sëriñ Baara yeesal nga yàlla na Cheikh Bamba fay ci jëf yu rëy ñi nga jëf yàggal ko Cheikh Moustapha Khalifa Sëñ Baara bismillahi rahmani rahim saana ilahi bil munajati wa abadan akhna yadi anati saana ilahi bil munajati wa abadan akhna yadi anati la'alla yanhulama wal awliya man la yasalu قوتي والأولياء قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولتقولوا أبدا خير المرام هديتي مهجرة كل ملك كان مناسيا وعصاه الملك ما تواجه نصر الله لي بلا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم مد النبي المنتقى شاد إلى بيت الإله ناصواه بالإله حب النبي الإله صورا شاد إلى المدينة المنورة حب النبي الإله صورا شاد إلى المدينة المنورة محمد صلى الله عليه مسلما بدأ لنا الهدى محمد فرد يفوق التصنية وفاق جمحا والهدايا مغنية درجة المختار حب المرسله باختلاف درجات رسله كل نبي ورسول يتبع خلفا سلته المتبع أحمدنا الماء ما مساء ولسوانا ساق من نساء لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جماله يسبح فدراي ونهجه يغني عن افتراي مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن يلام يسر قدي في كل سنة وخيره في خدمة متحسنة لم يخف كون المتي والحب إلى روضته والبيت سادا وإلى مبلغا يا خادر يا مقتدر إلى بيت الله الحرام وإلى المدينة المنورة على